wala bu ñor suma kiss dessa dal ñak nga jom pa france dessa dal waaw suma dal li mom dina ko jël mako mom man la gis nga ya wa la ni suma la baye ben na suma sa ñoma sol sa dal ma ñu wala ma ko dal ñaka fay na mo sol sa dal suma dal la mo wala andi ba suma la baye ben na aduna baye allahira sa dal ci sun solo mako waaw sa kee fet mako duga jël sa kee jël sa kee ja awaji bi yeen na pa france yalla ma yalla yow ya jël xarit yow jël lo xarit yow ya sor ya ti ya Corona la dor sa ñaawé Bye.
combo gi de mom combo gi de mo gëna metti passé gi ma nekkon ndé yaax la na né fi moy tane dé way né bu wax sax fi né ni di xifaay mo dal ni dé du jamm mais mi dé kurul ni combo dé mom comme mi ko mo metti dé mo mo xone ko mat na melni fi né gani né bu wax bo di bo radio sax amu fi assalamu alaykum wa alaykum salaam modou ya na dé ya ngi jamm lol na fi na da deflo ko da kan la gison mu dem ko jeefi ni ko yob ni ko wa ma dama hari nga rebe ngol def ngol ba def wa da damay jeena way man tam taxum bu damay jitu ko ma ne bale ka bala na wa so ma na da def mo man damay jitu di nga ha ha ma di gade hari ni be may ni de do fay ak di sel du na ne fan yeb du nga bëgg def fa ay baxna sa bay def ma baye yow nga jël ma rek tek ma ci souf dima amé lék la ay tiyé way dina la lépp lu ci kanam do wali bëtt